الله إمام شيخ موسى الله لا إله إلا الله لا إله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. jiital ci nuyoo bi suñu xalifa Cheikh El Hadj Kéba Cissé xalifa Cheikh Moussa Cissé yàlla borom daal di jaale mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk kër gi di leen jaale sëñ Mourou Fana mi nga xam ne rakk la ci sëñ El Hadj Kéba Cissé xalifa bi ñu noppee ci loolu ñu di leen soññ rek ci xew-xew boo xam ne fii lay amee ci Maris Ndiaye muy xew-xew boo xam ne xew-xewu diine la ñu ciy woo waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ak mboolem kuy jullit ak mboolem kuy Baay Faal ñu ngi leen ciy woo ci journée Zikrullah bi ñuy amal fii ci Maris Ndiaye muy le 6 juillet ñu koy amal fii ci Maris Ndiaye incha allah ñu di ci woo góor yàlla yëpp ak jigéen yàlla yëpp ci kër gi ñu ngi leen di woo xam naa ne ku lim doo matal waaye ñu ngi ciy woo di ci jiital xalifa bi ak njabootam Cheikh El Hadj Kéba Cissé lii nag ndigal la ci joxe loo xam ne képp koo xam ne ci kër Cheikh Moussa Cissé nga naanee bés bii sa bés la ndax bés la boo xam ne Cheikh Moussa Cissé la ñuy wane wuñu kenn ku dul waaye ñu ngi ciy woo di ci jiital xalifa bi ak njabootam Cheikh El Hadj Kéba Cissé lii nag ndigal la ci joxe loo xam ne képp koo xam ne ci kër Cheikh Moussa Cissé nga naanee bés bii sa bés la ndax bés la boo xam ne Cheikh Moussa Cissé la ñuy wane wuñu kenn ku dul Cheikh Moussa Cissé kon nag kenn ku nekk ci ñun Cheikh Moussa lebal na la loo xam ne bu la woowee war nga koo mën a wuy si kon stade bi rëy na waaye yaakaar naa ne waa kër Cheikh Moussa danañ ko feesal incha allahu rabbi kon ñu ngi woo bépp cheikh ndax Cheikh Moussa dafa am ay cheikh kon ñu ngi woo ay cheikh ak yëpp ñëpp ñu ngi woo ñëpp di ko dalee ci magi cheikh yi bu ñu limee Cheikh Moussa Touré lim Cheikh Souleymane Niane ñu yóbbaale cheikh yëpp kon ñëpp ñu ngi leen di woo waaw di woo waa diaspora bi di leen wax ñu mënul ñëw nañu ko suivre ci internet bi kon nag mu ngi fii ci Maris Ndiaye la ñu taxaw nii di ko waxee kon nag ñu ngi woo ñëpp ñu teewal ñu incha allah rabbi di invité police di invité gendarmerie di invité ñëpp ñu ñëw jàpp ci waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu